Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. C'est ton ami. Ah oui, mais c'est ton ami. Ah bon, ana beneen soxna. salaamaaleykum. soxna si leen defal si gi leen digaale yàlla na ko yàlla yoroon. ça va bien. ça va ci loo nekk Xadi. ça va alhamdulilah. rajo mbokk yi ñu doon nga xam te ne moom moo di Col Birame di bay di soog a yegg si nii ak ñu ko leen wax nit la ki nga xamante ne tey ñu bëri bàyyi woon nañ ko xel fii ci Sénégal bokkee doon na ci ngeen ko noonu mu doon lu doy waar mu nekk lu yéeme tey àdduna yëpp ñu ngi fi tey lépp loo xalaat ñu ngi fi koo sànni mbàkk mu daal di tàkk gis nañ ci artistes yi gis nañ ci képp ki nga xamante ne bii tey yaa ngi dund li nga xamante ne moom moo di musique sénégalaise mbokk internautes yi encore une fois comme ni ñu koy waxee rek ak ki nga xamante ni moom moo di Jimmy Mbaye nekk artiste bi nga xamante ni ñu ngi ci Youssou Ndour nekk ci orchestre am moo génn àdduna ñu ngi fi nag ci almeri jullee nañ ko ba pare def nañ li nga xamante moom moo di levée du corps bi xanaa rek di ko ñaanal yàlla yërëm ko ci xaaree ko àjjana mbokk yi encore une fois rek di leen fàttali leen képp koo xalaat rek fii ci fi nga xamante ni fii tey moom moo di ci almeri mbokk yi mu nekk lu yéeme gis ngeen noonu fi nga xamante ni bi tey moom moo di ci almeri gis ngeen Col Birame baa ngi noonu ma ne ko Col Birame baa ngi noonu tey ñëpp yegg si nañ ci mel ni Youssou Ndour ci mel ni ñoom Omar Pène ku ci mel ni ñoom Wally Ballago Seck artistes yi ñëpp ñu ngi fii di gunge ki nga xamante ni bii moom moo di Jimmy Mbaye mbokk yi xanaa ñaanal ko yàlla xaare ko àjjana te jéggal ko li nga xamante ne bii moom moo di ay bàkkaar ak des fois lépp lu ci mën di am rek fii ci almeri yoo fi dañ leen ko indi ba mu mat sëkk. acca gars yi wax nañ leen ko ne leen saa su nekk seen mbégte suñu bànneex la ngeen ko bëgg dañ ko def ak yéen fi nga xamante ne bii moom moo di ci almeri ngeen denc nañ ba pare nag mbokk internet yi comme ni ma leen ko waxee rek nee naa leen ki nga xamante ni moom moo di Jimmy Mbaye nekkoon artiste bi nga xamante ni kenn dootu ko présenté fii ci Sénégal gis ngeen noonu ñu nag denc ba pare gis ngeen fi nga xamante bi moom moo di ci Yoff foo santi mbar mu daal di tag comme niñ ko waxee maanaam nekk na artiste bi nga xamante ne tey on peut dire que ne képp ki nga xamante ni bi tey artiste nga célébrité nga waaye tamit nag mbër nga wala sax maanaam naam képp koo xamante ne sax siiw nga rek gis nañ la fii ci almeri nga daal di ñëw def si li nga xamante ne moom moo di sa présence nga xamante ne moom moo di sa présence mbokk yi mu doon lu doy waar mu nekk li nga xamante ne tey moom la ñëpp doon xaar ci ki nga xamante ne moom moo ni ci Jimmy Wally Seck mi ngi nii fi nga xamante ni bi tey moom moo di ci gis ngeen ko noonu Wally Ballago Seck fii nga xamante ne bi tey moom moo di ci dèjà Wally nag ku ne xam ne ne artiste la bi nga xamante ne bi tey
fi nga xamante ni bi tey moom moo di ci Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV.